bu jotee ñu jàkkaarloo ñun waxtu yu jotee ak képp nga xam ne yaa ngi nekk ci transport en commun taximan yi ñu nekk ci gargot yi ñu tëdd seen i kër instant bi nii di noppaluku wala di dallu en attendant seen waxtu liggéey ñu nekk ci bureau yëpp nuyu nañu leen biir réew biti réew dal leen jàmm ci li yéen kaay xëy fësal ñu koy doo rax yéen kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw sampaw laaj point d'interrogation la ko def mu di rupture ou continuité la moom sa assemblée nationale doxalinu député ndax dañu ko fi yemate wala am dañu koy bàyyi wéy rek point d'interrogation baa ngoog en tout cas lu mu ci manti doon 31 juillet dimanche lay doon foofee la askan wi war a tànn ña leen di teewal sa assemblée nationale ndax dañu fay yóbbu mooy ñaraa xeex rek defante bi doorante yeex maraakis yi di réer ñi nga xam ne dañuy absenté ba mu neex leen plénière day am ñu nekk seen portable di seetaan dafa yem wala dañu koy continuer en tout cas yéenekaay bi samp na boobu lew laaj Bougane Gueye Dany foofee sa Tëngéej dem woon caravane sa Tëngéej romb na ma fa sax def ay otoom yu gudd jékki-jékki ma gis ko mu teggi tali bi jaar ci beneen sens bi ma nekk suba tës nga jëm parce que amoo droit jaar ci beneen sens mu ne non policier bi moom wax ma jaar nii donc ñoom wax ma jaar ma ne kon amu chance El Hadji Mansour laa la waroon boole rek mu yóbbu la tës waaw voilà démb moom mi ngi woon sa Tëngéej ndax nag démb Tëngéej xumb na lool Touré jaar na fa caravane Aar Sénégal ñu nga fa woon Bougane Gueye Dany mi ngi fa woon Bougane Gueye Dany nag foofee yëkkati na fa ay kaddu te nag bàyyi baax waa Aar Sénégal xam na ne nag coalition bu baax bi coalition bi nga xam ne moom qualité Aar Sénégal neexu ba neex wala Aar Sénégal bokk na ci coalition yi nga xam ne profil yu baax yi la casting bu baax bi Aar Sénégal si la bokk waaye nag mi ngay xam ne li it waa Yewwi Askan Wi itam dikk na leen renfort foofee sa Kër Massar xam la ne foofee sa Kër Massar Yewwi Askan Wi la fa àndal Bara Gaye maire bu Yëmbal Sud nee na nag rafetlu na engagement bi nga xam ne Bougane Gueye Dany am na ko jëm ci li nga xam ne moom la sumb fii ci réewum Sénégal ci liste yi mais mi ngi battre campagne ba noppi di xam ne dañ ko fiy bañ fii ci réewum Sénégal Abdourahmane Diouf bu Aar Sénégal moom mi nga xam ne kon lii nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany di xeex maanaam président Macky Sall bañ fay am 3e mandat moom xeex boobu dina ci àndax dina ci àndax waa gëm sa bopp moom Abdourahmane Diouf dëggal na ko Thierno Bocoum nag nee na teewaayu Bougane Gueye Dany démb si seen ndajama loolee dafa neex seen xol loolee wax fa dëgg neex yàlla ba noppi it yëkkati na leen fu nga xam ne nii yóbbu na leen daal fu nga xam ne nii neexul ba neex moom Bougane Gueye Dany xamu ko sax waaye en tout cas rafetlu nañ teewaayam foofee nga xam ne moo di seen meeting rassemblement bi nga xam ne woote woon nañ ko démb foofee sa Tëngéej ñu desandi ba tey ci législative yi dimanche lay doon Alioune Tine moom nag Afrikajom Center ne ngay xamle waaye politique yi muy pouvoir ci manti doon nee na waaye bu paree ci élection yi résultat yi génnee nangu ne am te ñu jàll ci leneen mais am di contesté jëmale fa loolu mën na ñàkk ku am nangu ne am nga defet ñu jàll ci leneen ka gagné ñu bàyyi ko mu jiite comme majorité assemblée nationale ñu doxal ndax 2024 soreetul ñaari at si des en tout cas Afrikajom Center de loolu la xam le moom Alioune Tine ca Grand Yoff nag force woon ne na dafa zappé waay politique yi ak politiciens yi moom ba xeex ñi nga xam ne ñoo caxatee suuf si benn audience bu nga xam ne dañu ko jagleel Saliou Thioune bu Cantakun yi moom mooy seenam njiit fu mu nekk nii yëngal na kërug Cantakun ya fu mu nekk nii ndax audience ba andi na coow ca biir kër ga ñu desandi ba tey audience fan audience bu Serigne Saliou Thioune président Macky Sall daf ko dalal benn audience sa palais oui le problème en tout cas coow am na sa nag sa kër ga loolu kii am problème kilifa kay fii ku fi njiitu réew mi moo nga dem andi na coow de ne serait-ce que respect bi nga war a am suñu institution wax fa dëgg nga dem ku président Macky Sall wóolu te président Sénégal la ki la waxee bu la waxul jox la boo demee xëj na di nga xam lu mu lay wax boo paree nag nga rendre compte ñi nga xam ne ñoom nga jaboote loolu de wax sa dëgg yàlla nag warul mën a am borom jaboot moom kilifa borom réew du ko wootu dem fa diine wax fa dëgg waris naa mën a dem nag en tout cas lu borom jaboot bu ko njiitu réew woowee day dem ku amul ku takkul càq nag yaa xam waaw kon nag coow wax laa ngoog Sud Quotidien ñu gis ne abstention liste sans titulaire et ou suppléant hivernage les législatives sous hypothèque kon nag fu mu nekk législative yi dimanche la mais lu nekk nag mën na ci andi ay gàllankoor taw mi coowal liste yi nga xam ne ñeneen ñii suppléant yi la liste titulaire yi loolu yëpp ay manquement la yu nga xam ne nii yéenekaay bi dikk na ci di Sud Quotidien yéenekaay bi ca Mali lu mu gàtt-gàtt fukk ak juróom ci ay soldats ak ñetti ci ay civil faat nañu ci ab attaque bu fa am
tongu kon ba léegi foofee sa Mali. élection législative yi les jeux des ñi nga xam ne ñoo fës na ànd fës ne liggéey ndax nag en politique il ne faut jamais dire jamais dañ koy faral di wax am na si gox yoo nga xam ne nii coalition yi ànd wala responsable politique yi nga xam ne ñoom ñoo ànd kenn xalaatul woon ne mën nañu ànd en tout cas législative yi mu ngi ànd sa Thiès Saint-Louis Tivaouane Kaolack jàpp Tëngéej ñu ngi xaar résultat yi nan lay demee ak consigne de vote yi nga xam ne joxe nañu ko foofee Dakar Ziguinchor Podor Matam Kër Massar Mbacké dafa mel ni kon match bi tas na ba noppi en tout cas lu mu ci manti doon résultat yi ñu ngi koy xaarandi mais Abdoulaye Wade nag ñu ngi koy xaarandi ni ki tey jii samedi lañ waxoon donc tey jii finalement lay ñëw moom alkaali Massamba borom jëm-jëm ya sa gànjool donc dana ñëw fas ne moom it dugg ci arène politique bi direct news yéen sànq ñu ngi ko doon waxtaanee parce que fii nag faw sénégalais yi xam ko muy piège bi nga wax ne kon dañ ko tegal waaye Yewwi Askan Wi ndëgg sër 14e législature bi bu ñu demee bañ toll ci wàññum résultat yi xool dañuy wax ne Yewwi Askan Wi la nga am titulaire yi ñoo ko war a am te yow nag liste suppléant nga am donc balaa suppléant di séddu fa titulaire séddu ndax nag kon yow nan la ñuy defee sa décompte bi laaj bi samp nañu ko la coalition rien ne garantit que le nombre de voix engrangées par la liste proportionnelle ira au suppléant Birahim loolu moom coow loolu wax fa dëgg ne yàlla moom warul mën a taxaw du taxaw de. coalition Benno Bokk Yaakaar pourrait leur donc réserver une surprise en s'opposant à leur existence juridique ndax seen liste bi nag validé nañ ko. non du donc validé nañ liste bi xanaa seen i point nombre de votes yi ñu am koy fa la jëm. wax naa ko sànq conseil constitutionnel réglé nañu problème bii nii ba pare parce que ñoom ñoo ne liste bi nga xam ne moom mooy bu suppléant yi. moom mooy jàll. mooy jàll. ministère de l'intérieur boobu la affiché. kon mënu fa amaat beneen coow ndax boobu bu jàllee tamit ñi ci nekk ci ay suppléants ñoom ñooy nekk assemblée bu fekkee ne ñoom lañu nombre de voix yi ñu am dafay feeñ ci seen liste. ñoom ñooy nekk assemblée. la norme comme yoon nag léegi nag kenn toll liste boobu la ñu validé indi débat voix yi seen liste boobu la jëm. ba léegi kenn toll bëgg indi débat léegi fi tegu ci yoon rek. mën naa ñàkk débat mun na ñàkk. Walf Quotidien dafa ñëw di si lan moo tax tey jii suñu politiciens yi xaar seen tànk tubéy pour dem assemblée nationale ndekete yoo nee nañu ñenn ñi du pour nag taxawal fa askan wi salaire ba nga xam ne moo nekk sa assemblée nationale ëpp na 1 million la ñu wax. indemnité yi carburant ba ñu lay jox yooyu ñoom seen. passeport diplomatique ba ngay am. logement bi logement ba ngay am sa soxna tam day am passeport diplomatique n'est-ce pas noonu la. mbaxu seex ñoom seen ak voyage yi mooy voyage yi donc fu la neex dem. donc nekk nee nañu neexul ba neex lii ku ko am daanaka jaru nga atum xëy rawatina assemblée nationale boo xam ne bu la neexee nga ñëw bu la neexee doo ñëw banque say loxo bu la neexee tàllal sa loxo bu la neexee doo tàllal. weer wu dee nga tàllal ñu fay la. nee na lii de moo tax suñu politiciens yi fu mu nekk di daw bëgg dem assemblée nationale retraite rek la. parce que dañuy appliqué wul règlement intérieur. mais règlement intérieur assemblée nationale nee na la ñetti session yoo xamee ne ñëwoo ko mais kooku dañ lay war nañ la sax dàq sanctionné la. kon ni ñu war a dàq dina bari des assemblée bu ñëwul assemblée nationale député règlement intérieur bi wax na ko daaw pourtant ba ñuy tëj seen session Moustapha Niasse l'a rappelé que absentéisme bi mooy la ñu war a xeex ci assemblée nationale pourtant règlement intérieur bi dafay leer ci mbir moomu bu ñu ko appliqué rek dootul amati absentéisme. kon nañu ko jéem a appliqué jot nañu appliqué ko nag. source a Abdoulaye Wade bi nga xam ne magam maam Abdoulaye Wade kon tey dafay ñëw te nag mi ngay joxe rendez-vous sa Pikine foofu nga xam ne nee nañu dana teew nag ca meeting de clôture bu wàllu Yewwi à bord d'un jet privé de type 4B lay wàcc ak soxnaam atterrir sa aéroport Léopold Sédar Senghor waaye nag da daan def bu daan ñëw kër maître Madické Niang la daan dem ca Fann résidence waaye bii nag moom ay bagage am du fa wàcc sa këram nga nekk sa point E la ay bagage am di wàcc moom maam Abdoulaye Wade dafa mere maître Madické Niang am déet lu mu ci manti doon bii moom maître Madické Niang du ko dalal du ko gis sa këram lay dem sa Fann point E yéen kaay bi dikk na ci Mame Mbaye Niang bañ doon wax anamu Mame Mbaye Niang bañ doon wax ne Badou dafa woon ginnaaw président Macky Sall ndax kenn déggatu ko bokkoon na ci ay défenseur am lu okkoon président Macky Sall moom mu jël xeex bi aaki moo ko xeex ba mu jeex nee nañu dañ doon laaj fu mu féete kon aatu ma réeroon nag feeñ na démb def na benn sortie dikk na ci li nga xam ne rek moom mooy campagne bi fii mu toll mayul dara nag waa Yewwi Askan mayul dara waa Yewwi Askan mayul dara Ousmane Sonko
nee na xeexam borom ñaari tur yi moo ñoom ñi nga xam ne ñoo koy xeex rawatina Ousmane Sonko bu ñu fàtte ne moom bi mu nekkee maire ki mu njëkk dalal foofee sa mairie ba mooy ki ñu wax ne kon mooy dooleel borom ñaari tur yi Mame Mbaye Niang moo ko doon fàttali donc nee na ñi nga xam ne tey jii ñoo jël xeexub ñaari tur yi bëgg ko campagne nañ xoolaat ñoom seen ak doxalin ak ñoom it nañu yëngoo boo seetee ba sa yuuxu kon dana jëf fañ ko yaakaarewul woon débat ba nga xam ne nag Ousmane Sonko mu ngi koy woo ci Aminata Touré moom Ibrahima Sall El Hadji Ibrahima Sall moom nee na débat boobu moom bëgg na ko ak Ousmane Sonko ñoom ñu débat après législative yéenekaay bi dikk na si alerte dafa ñëw ci lu am solo ndax transhumance day fay prix am déet nee nañu après élection législative la ñu koy xam ñii nga xam ne ñoo transhumé ndax fa ñu nekk ñoo fay gagné am déet yéenekaay baa ngi ni andi na ay photo ñii nga xam ne nee nañu dañu jóge si kii dem fekk ji waa Benno Bokk Yaakaar dinañu xam ndax nag après législative yi bu ñu xoolee dimanche bu ñu wàññee xoppi ñu xool ndax Bamba Fall raafale na foofee sa Médina kon nag boobaa transhumance am na njariñ Mansour Sy Djamil ndax raafale na moom it fa mu féetee sa basam dinañ xam ndax transhumance am na njariñ Moussa Sy bu raafale sa Parcelles Assainies ñu xam ndax transhumance am na njariñ ñàkkoon na ci localité moom transhumance gis na ko Mayoro moom amul doole politique sax. ndax moom am na basam déet du mu ci man di doon ndax fa la mu am moom baal nañ ko moom amul doole politique. baal nga ko. non amul doole politique nag mu mën a jox victoire. kon mën nañ jeexalee Ousmane Ndoye Aly Ndoye plutôt ñoom dafa jàpp ne kon wax fa dëgg neex Dakar amatul combat match bi tas na moom ak Barthélémy Dias loolu yaa même pas photo donc moom gagné nañ ba noppi. loolu la foog. moom loolu la foog. Barthélémy Dias ci Vox Populi li mu wax leer na dafa ne si je ne remporte pas Dakar ma bàyyi politique waaw. après élection yi Barthélémy Dias dafay bàyyi Aly Ndoye wala ndax Aly Ndoye ci boppam day wéet xaru. Barth neexut a affronté Dakar de. gars yi ci ginnaaw caméra yi la ñuy nekk di wax rek. en tout cas. mais bu mbedd desee rek. jëm ci génn ko Pape Mamadou Seck ma nga xam ne moom la ñu moo rawoon rëcc ñu jàppaat kandiwaat ko. xanaa sa tegoon loolu loxo ndax ma xam naa certainement que ñu wax ne moom mooy coroam ja mujj nañu ko bàyyi mu génne depuis mercredi. en tout cas yéen kaay bi digg nañ mooy dernier développement yi nga xam ne moom moo ci am Lass Badiane maa ngi lay nuyu bu baax ndax def na benn sortie ci Libération Lass Badiane su xarit bi mais malheureusement te Lass xam ngeen ne responsable politique bu mag la waaw foofu Grand Yoff yaay borom. maam titre bi Mamadou Diallo mi rendi cousinam da ko jaawale. nee na moom ñombar la ko tegoon. lëg la ko jaawale. waaw lëg nee na moom Mamadou Diallo mii de rendi na ab cousinam bu am 2 ans li nga def lan la mu ne lëg laa ko tegoon. c'est normal xam na dafa am lu ko dugg xam. lors de l'arrestation est-ce que jërul volet. il souffrirait de troubles mentaux. en plus du chambre intime a été trouvé. parce que parfois da ngay def sa ñoom ba pare ñu ne waaw dafa tuux dafa kii excuse bu gaaw gi la. déet waaye dañoo ñëw fekk ci moom yàmba bu fekkee da ngaa tuux yàmba fekk ci moom. donc day gën a di si yow. loolu seetlu la kon ñaar la ñuy boole. parce que ku jaawale xale 2 ans ak lëg moom. la nga jël fort boo dee tox naa magum yàmba nga. bàjjuloo volet ku boole woo reen yi ak xaw bi. bàjjuloo comprimé volet yi xew yi. ñu dem gën a fës ci xibaar yi. ñu doore ko ci président Abdoulaye Wade incha allah tey jii lay mujj ñëw ci Dakar dañu annoncé woon ni suba ci samedi bi lay daal di ñëw waaye dafa mujj finalement ñu ni dafa bëgg a fekkee meeting collectif wàllu bi nga xam ni ci diwaanu Pikine lay am te moom la ñu ko dara jaale ci diwaanu Rufisque itam démb xumboon na lool ndax am na 2 caravane yu am doole yu fa jaar waa Aar Sénégal gëm sa bopp ak Mimi Touré di coalition Benno Bokk Yaakaar lu may loolu itam dinañu wax ci scrutin yi ministre de l'intérieur bi koy amal nee na lépp dana tegu ci ak dal ne ki itam 8h bureau yëpp dana ubbi mooy xemmem téefam danoon amal tukki nemmeeku ci ay gox Mbour Thiès Sindia demoon na fa ni ki démb dana continuer tukki nemmeeku bi xool motuwaay yi est-ce que lépp mu ngi sur place wala déet xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen a kaay Mantoulaye Thioub Ndoye Faram fàcc gi Mame Mbaye Ndiaye